encore Tapha Tine Eumeu Sène làmb ji rek ba tey encore jóge nañ ci Modou Lo Ama Baldé ñu ngi ci Tapha Tine Eumeu Sène 94 Walfu Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walfu Sénégal chaîne analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal làmb ji de tegloo bi mu tegloo nii ci ay VIP nga xam ne maanaam fi mu toll nii xale yi senes bi dootuñu leen may espace boo xam ne dañuy réfléchir maanaam daal nañ leen tegal làmb rek ci seen i kanam rek bu ko defee ñi ciy coow fi mu toll nii bu làmb yi jàllee suba boo demee ci grand place yi maanaam Ndiaga Ndiaye ak Marseille moom la ñuy waxtaanee boo ko Tapha Tine defee nii Eumeu Sène da ko war a def nii maanaam ci yooyu la ñuy nekk maanaam loolu mooy gëlëmal loolu mooy gëlëmal booram tey boo demee fu mel ne Chine dañuy jongante ci kan moo dàq jël ay employé kan moo dàq jël ay employé kan moo dàq créer kan moo gën a mën a créer nga xam ne maanaam loolu tey mooy avancement loolu la ñuy wax avancement mais fii dañ leen tegal ay làmb bu ko defee ñoom buñ jógee ca làmb ja ñàkk seenub xaalis yaa ngi dégg dañuy ñàkk seenub xaalis wax ci wax ba géex te amul leen benn njariñ nag duñ ci jëlee benn njariñ voilà ay kale la ñuy indi ci làmb ji naan nii ba mu ko waree daan fii waaw du ko waroon a dóor waru ko woon a dóor maanaam ci yooyu la ñuy xëy ba ngoon noo nga xam ne maanaam tardement mënut a weesu lool dëgg fa yàlla ko waxal yàlla rek laa wax de nga yor jeunesse boo xam ne nii billaahi foo leen orienté jëm dañ fay jëm jeunesse bi foo leen orienté jëm fa loolu mooy dëgg parce que bu fekkoon tey jii ñu ngi réfléchir liñ leen di wax lépp ñun ñëpp sunu njariñ la fàtte nañ sax ni ay nit doon nañ dem ci géej gi ñoo ngay dee ca ndox ma fàtte nañ ni yoonu Nicaragua bii barki dee moo njaay États-Unis fàtte nañ ko maanaam jeunesse boo xam ne maanaam mënoo xam sax loo war a wax te amaana tey jii bari na ci ñoo xam ne tey jii ay jàmbaar lan ñu ngi ci réew mi de ñoom wax dëgg fa yàlla macha allah ñoom nu réew mi avancé rek nu réew mi doxee rek ndax chaque jour ñu ngi jéem seen kéemta lay kattan ngir créer ay employé fii ngir ndaw ñi toog ci ngir ndaw ñi toog fi waaye da ngay gis ni rek ñooñu tey duñ leen may doole waaw ci seen i moyens bopp la ñuy demee ba keroog yàlla di ñëw mais bu fekkee tey ji kaay leen fo te maanaam fo ñun ba ñu ko de ndax fo moom ala kulli haalin xëy na ñun liñ ñu indee ci àdduna sax dañ ko war a xam waaye dum fo waaye mënul ñàkk ci àdduna ndax àdduna ci boppam dafa am ñoo xam ne ni loolu mooy dindi seen stress voilà am ci ñoo xam ne nii foo mënul dindi seen stress parce que lii problème bi moo di ñun dëgg bu fekkoon dañoo egg fi nga xam ne fi la occidentaux yi egg nga xam ne ñoom dañoo liggéey bu amatul luñ liggéey ba nga xam ne maanaam ñoom jàpp nañ seen àdduna moom foog képp lañ war a def ñooñu dañ leen koy nungul ndax liggéey nañ am nañ ay entreprise am nañ ay usines yu doy xale yow jeunesse ba duna chômage ku ci dem chômage daanaka mën naa ne sax weer da ngay fayeeku boo liggéeyul ñooñu amatuñ problème ak dund mais ñun dañoo am problème ak dund ñi pauvre ëpp ñu yor ba pare na dëkk bi ñi pauvre ñoo gën a guusu ngam ngeen baal ma nag wax dëgg yàlla parce que yow da ngay leer na yow benn 10 000 nga yor si pass wala benn 20 000 francs wala benn 30 000 francs ñun le bee bi 15 000 la wala 10 000 la da nga ko jëndi de da nga ko jënd boo xefee sax mu jëndaale corom ngir ñu ànd dem foofu noonu ngir lan xool ñaar ñoo xam dañuy dóorante non c'est pas possible ay waay yàlla ñu yàlla dimbali waay nga xam ni maanaam ñooñu tey jii ñoom seen avenir la ñoom ñoo ciy jariñoo waaye yéen ñi nga xam ne nag moom amul leen benn njariñ amul lenn lu ngeen ci mën a jëlee loo xam ne ni dana avancer réew mi mais lii problème bi mooy li leen ci neex rek mooy wala diw ni mu toll wala lim fecc lim tuus non diw moom ak kam mën a fecc non tuus rek lay def diw moom bëre rek lay def
non kii moo mën a bëri loolu nag ca la ñuy nekk loolu mooy seen fierté ci mbir mi quoi. voilà ñu toll ci jamonoy technologie avancement centre yi nga xam dañ ko war a liggéey yaatal ko nit ñi di dox ci xam-xam di liggéey ay téléphone portable ñu ne la Togo ñi ngi jéem di defar ay oto di defar ay smart TV ay télé di jéem a defar xam nga ay montre waaw fu mel ni Togo fu mel ni Rwanda fu mel ni Maroc xam nga Maroc moom daanaka mën naa ne moom xoolatul Afrique moom waxuma la Sénégal de Afrique laa la wax amatul réew moom ciy xoolati voilà moom kay léegi ñi muy diranteel mbagg mooy Europe rek te am na ci dëkk Europe yoo xam moo leen raw lan moo leen ko may liggéey nga dem Rwanda defar nañ seen i marque téléphone yoo xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp Rwanda laa lay wax ni Rwanda gi nga xam ne année 80 gi nga xam ne saway c'est voilà nga dem Togo foofu tamit macha allah ñi ngi góorgóorlu ci côté boobu noonu wàllu technologie bi buñ ku ci tardé mooy yow sa réew day des ginnaaw lu jëm ci matière yi nga xam ne nit dañ koo soxla te dafay gën a avancé te am na yu baree bari yoo xam ne ñu ngi ci biir matière yooyu noonu buñ ci góorgóorluwul rek mooy ñun dañuy tardé mais bu fekkee ñun dañoo bëggee nekkee fii ñu nekkee rek voilà di fo te ñun amu ko li borom xam-xam yi naan maanaam ñun dañoo xam te ñoragun loolu mooy dëgg dañoo xam ñun te ñoragun maanaam dañuy roy ñoo xam ne ni dem nañ bu yàgg ñun ni nekk foofu bu fekkoon sax dañuy jéem mais duñ jéem benn yoon voilà ana tey ñi nga xam ne ni ay borom xam-xam lan ma mën ci tudd ku mel ni Mariam Kayre mi nga xam ne nii xoolal li mu yor ci xam-xam rek tey jii ba heure bi fekkoon tey jii plateau bu mu jógee dem ci ba ca des di leeral di wax di xamal nit ñi fan lañ ko mën a fekk lan lañ mën a am ci moom ci xam-xam ëllëg lan lañ ko mën a jariñoo mais dañuy jël ñoo xam ne xamuñu dara ñu nekk ci plateau yi sonal ñoo wax ju bari yoo xam ne jëmbut fenn réew mi te Mariam Kayre di ngandi boroomu xam-xam boo xam ne nii kenn xamul xam-xam fu mu toll mais gis nga ko noonu benn yoon nga koy gisaatoo ko bi ko fi Macky Sall recevoir ci palais ba léegi image yooyu tasoon na yaa ngi dégg amoon na tamit ci yenn plateau yu mu jotoon a jaar mais ba fii may wax ak yow ni booba laa ko mujj a gis te loolu ci borom xam-xam te am na ñu mel ni Mariam Kayre ñu ngi ci dëkk bi mais duñ leen feeñal ay nit ñoo xam ne sa waay guddi ak bëccëg ci politique la ñuy waxtaan guddi ak bëccëg amuñu dara lu ñu mën a apporter lu dul politique képp kot maanaam nga xam ne adduna bi nim ñu rawee ak baram adduna bi fi mu jëm ñenn ñi xam ko laa lay wax nii waaye dara duñ leen ci dimbali duñ leen waaye léegi nag comme ñun xam nañ ni ñun moom li ñu bëgg ngi nii ci sunu wet mooy ay làmb ak ay fecc ak ban yooyu rek lañu après ñu tegal nu ko rek boo ciy wax duñ la sax lijjanti voilà tem ñu saaga la wala ñu xas la naan la yow xamoo dara da ngaa iñaanee ñi luy iñaan ñun ñëpp ay sénégalais lañ kenn ku ci nekk boo sañoon réew mi dafay da nga ci gis sa bopp mu soqaliku ñëpp di gis seen bopp ci réew mi ñu toll fi nga xam ne fi la occidentaux yi toll ndax ñoom xel lañ yor di xalaat di xam fi àdduna bi jëm ñu ànd ak li nga xam ne nii mooy àdduna bi